أعوذ بالله بسم الله أوحيكم بالتحية أهل الجنة في الجنة ويا السلام عليكم ورحمة الله. ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp di ziar ñëpp di kontaan ci li nga xamante ne si gis nañ ko ci vidéo bi. ñu ñaan yàlla képp ku jot ci vidéo bi na nga ko partager ci groupe bi yëpp ndax mu siiw, ndax lii ndamal islam la. ku nekk ñaan nga yàlla am lu mel nii. ñu gis jëmm ji nga xam ne tëdd na fukki at ci suus, waaye bi ñu ko jëlee pour waroon ko toxal ndax fi ñu ko dencoon da doon am ndox. ñu gis ni mu mel ndax alxuraan da nekkoon doon ci yëngu, bëggoon alxuraan, bëggoon julli, civilisé woon. ñu xool bi ñu ko changé war ko dencaat, ñu xool ni mu mel, ni mu taaroo, ni mu rafete, ni mu xamante ni yàlla teral na ko ba ñëpp xam ne yàlla teral na ko. di ñaan yàlla képp ku jot ci vidéo bi ak audio bi yàlla na la yàlla teeru comme ni mu teeroo jëmm ju tedd ji. jéggalu ci vocal bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah.